Bon def nuyu nañ la. Ma ngi sante Amina ma ngi lay nuyu. Di la siar. Naka wa Saint Louis. Nya nga fa ñi ngi sante bu baax poté. Ñi ngi ci jamm. Ça va très bien. Naka seen jeen yu bess ya? Neex. Nañu jeen rek la bëgg man. Boko waxon ma ndil la ci caisse. Ada kañ nga may défaral caisse nañu jeen indil mako Dakar. Bu soobé Yalla. Ayca Adakoli nak ngeen xam ko muy artiste bu complet bo xamantene neena la single bi mu def ci corona bi tasna adina waye lim paré ci tabaski bi ñu deggmal mo na ra yëngal jamono ji ada ñu bayila nga may ko sama gañi ci yow la dess ayca vie ya ko trainer kon play go secret ba sa yo ñewé ñune dafa gëna neex bind wa fowo de dama bind fowo wo ar de damay tok damay bind dama ci xalaat mais kulay jappalé ci ning koy rimé xam nga nit dina bind woy ko du and mais yow ma sha Allah limay wax artiste yi xam nañu ko lo woy da fay and Amina lool yëpp ma koy def ci sama doolé waye ci nimbal suñu borom may tok may bind may xol nima ko mëna arranger ma arrangé ko non waye li soga deglo xamni loxo abdou guité sek mi ngi ci ku ñak ñaan ko mom dafa bax da nan la te yalla nako yalla jappalé bu baaxa bax abdou guité waye amina di nuyu wat wa ndar je suis fier d'être saint louisien pape cheikh néna yeen lan mo tax bu ngeen di wëy bu ngeen di wax da ngeen di wëyalé néna da nga nan i allah yi i néna lan mo tax wa ndar bu ñi wax mu melni dañuy wëy waye nak amina loxo yeug ma denkon reccuuma len machallah bima fi ñeeké ñew loxo yeug ma tégon ba légui bayiwun ma vie wañu ñu son bi tuti xamnañ ni adakoli artiste la waye limuy wax bëgn na nit ñi xamné artiste complet la té fi lañu koy xamé ngéné té yow bayiwoma ben yow est ce que woy ba xal ma wax la ko play ba bu ma ko ma gërem bu ma ko wax ci non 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 amina amina comme que ay wax yu bon lañuy siwal asantuma lu bax nanu waxtan rek eh dagal ma li mu dem tiktok ngene comme que ngene comme que dama ne comme que ay saga ay yoyu lañuy siwal asantuma nit ku def lu bax bayi woma ben yoon no yow nga semaine bele la nga ma joxone ba legi ma ngi ciy lek deg nga li say ma la woy deg may jël day pobar de ki day pobar de way pote yalla na la yalla defal jam amin way waye xamna ki lay daniel te
il faut que ma dugg ci koku touti man xamna ki lay daniel boko ne jak xamni señ bi la señ bamba la bamu jeex dara safuko dara ñoruko xana liggeeyal bamba bamu jeex señ muntaha basiru ñu ngi sakku ci yow nga di ñu ñaanal sa talibe yep nga yag fi lol te wer mbacke lañu lay ñaanal ni muy doxé ak diko waxé doyna bepp talibe mouride ñepp ko bëgg te ñepp ka sop mbacke ndax sa jéggu ci yoonu mouride ndaysan sa kaddu yépp benn bat la moy nañu liggéey te jaamu yalla amul benen bour buñu wara jaamu kudul allah bour bi yalla xamna limu doon te mat limu doon mbacke mo yaatu mo meuna joxe du denc mukk amalu ko ndëriñ lu ñew mbacke mu fab ka joxe soko seené ci réju neex ja amina bu laccé señ muntaha la duma doon mukk ludul talibé lolu ay kaddu señ muntaha la suñu mbébé mo yalla bayyi ka fi señ muntaha mu yagg fi lol ñu di ko roy di doxé ndigal ñun mourid di nañu neex lol ndaysan xam nga ko bëgg ba paré nangul ko limuy def sa wax du bari ci mom man day jébaluna té nang